asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nin ko daan waxe ak yéen rek diine ji nga xam ne moom la ñu bokk ak réew mi mu mel ne fan yële ca gannaaw am na kun fi tegoon ay waxam mu doon wax naan toog muy dox ma xamle woon ni nag am na ñu bari ñoo xam si ñi ngi xaar yu mel noonu di ko dagg di ko tegal nit ñi fekk la jiitu duñ ko teg waaye la ca toppaati duñ ko teg dañuy fekk benn wax ju doy waar ci ki nga xam ne mi ngi doon wax doon te borom xam-xam la ñu dagg ko di ñu ko tegal ba ma ni woon nag kon borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñi ngi wax ci lislaam danoo war a xam ne li ñuy wax moomuñu ko waaye ñi ñuy waxalit moomuñu leen alquran ngay wax ak xadis wala waxi borom xam-xam yi loolu lu ci nekk moomoo ci lenn ñi ngay waxalit moomoo leen ba tax na kon dérive yi nga xam ne ñi ngi koy faral di def mooy inxiraaf wala délire yi nga xam ne ñi ngi koy faral di def mooy atakallum bila waay mooy di wàcc yoon wi ci wax ak ngay wax te tegoo ko ci xel wala xeluwoo lu mel noonu nag dalaat ñu ci kii nga xam ni moom la ñuy wax Tafsir Abdourahmane Gaye nga xam ni waxtaan wu mu doon def waxtaan woowe buñ ko doon xool dañ naan waxtaanu diine la waaye mu jël ca misaal moo xam ne si dañ koo dagg di ko teg ci internet bi te kenn yóbbewu ko dul ne moo ko teg boppam ndax bu fekkee ne am na lu mu bëgg a misaal ci wàllu ñoo nga xam ne ñi ngi wax ak yow wala ñu am lu ñu lay wax ci yu ñaaw yu mel noona defe naa ne alquran ji mu jàng ak ahadith yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na ko fi ak waxi a cheikh alhaaji Malick Sy ak borom xam-xam yi ci réew mi mën nañ caa tibbul nu doy sëkk lu bokkut ak waxi Youssou Ndour foofu nag juum na ci bii yoon waaye yàgg naa def yu ni mel ndax mosoon na fee wax lu ni mel di joxe ay dalil ci kooku ñuy wax Kasant Kayta Ouzin Kayta yooyu yëpp te booba da caa juum tooñ boppam tooñ waa lislaam ba noppi tooñaat waykat boobee ndax ma ngi koy toppandoo ca na muy waxeek làmmiñ wa na mu taqe waaye loola kooku bindewu ko boppam mbindum yàlla la mu ne ca moom loolu di ay njuumte yoo xam ni borom xam-xam yi nan ko moytu ku mel ne Youssou Ndour dafay yor micro di wax ak nit ñi borom xam-xam yi wax ci lislaam yori micro di wax ak nit ñi kon ku ci nekk ci ñoom ci borom xam-xam yi rikk waaye bu nuy wàcc seen ànd ndax wolof day wax ni ku wàcc sa ànd boo dem fekk ca boroom kon waruñoo wàcc seen ànd nëga ni daa waroon a fekk Youssou Ndour ci boppam di wax ni Abdourahmane Gaye su ma dajee yow dinaa la may xaalis ndax yaa ma tax di dem jàkka wala boog yaa ma tax di sikkar wala boog yaa ma tax di dimbali jullit ñi ndax aaya alxuraan yi nga ma jox wala ahadis yonent bi waaye ku mel ni Abdourahmane Gaye ni Youssou Ndour ban ci otoom sax lu nu teg danaan teggil ñu teg ba woy Youssou Ndour woowu kon wàcc na àndam alxuraan li ci nekk ci ay misaal nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala day wax ni wa laqad darabna linnaasi fi hada alqurani min kulli mathalin laallahum yatadakkarun lépp loo nga xam si misaal la bu war a jëm ci doomu aadama rek mi ngi ci biir alquran kon yooyu yëpp ak wa tilka al amthal nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimun kon yooyu yëpp nekk yoo xam ni alquran mi ngi ciy dimbali bu fekkee ne am nga noon wala ku lay waxal wala ko nga xam si am na yu muy wax ci yow ana fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom di ko wax ni fasfah anhum waxul salaamun fa sawfa yaalamun yooyu yëpp ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni as-sabru nisful iman muñ googu nga xam ni moom la yonent bi muñ lu alquran muñ loo ñu ko kooku ki am mën na ko ki amul mën na ko waaye way woowu Youssou Ndour wax ku amul mënoo ko mooy na nga ànd ak ñu fashion na ngay yor oto bu fashion na ngay dem fu comme nu mu ko lijjantee yooyu lépp ñëpp mënuñu ko di kon bu boobaa ki faqir nu muy def ki amul dara nu muy def kon moom du muñ da nga koy yabal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muñ gi mu digle ak li alquran digle ci aaya yooyu ñu jot a jàng kon borom xam-xam yi na ngeen di moytu yu mel noonu muy di wax di def ay délire ak i dérive maanaam ay wàcc yoon wi ak di wax doxe woo xam-xam yooyu kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax ndax kooku di Youssou Ndour bu ñu woon lu mel noonu ku la ko def na nga ko fayee lu baax na nga ko wax ju baax na ngay ànd ak ñu baax na ngay dem fu baax tey xalaat lu baax ñu mën a wax waaye fashion mooy lan wax bañ nañ ko ba langue bi mu ñu waxal sax faaw nga jàng anglais door ko mën am na ñu koy way te xamuñu sax li muy wax lu mu doon kon yooyu ay njuumte la yoo nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi ñi ngi koy faral di def te waru lu ko lu dul jàng nanu mokkal nanu waaye nanuy jëfee xam-xam baang nan koy véhiculer nan koy joxe doomu aadama yi moo baaxul am na jamono joo xam te am na waxi maam El Hadj Malick Diouf doon firi nam ko doon firi ci football la ko doon lijjantee te li fi nekk lépp ñoo xam ne seen i wax am po newuñ ca bëgguñum po
boo koy misaal waroo ko misaal ci po kon borom xam-xam yi ku ci wax na nga tënk sa bopp xam ne li ngay wax moomoo ko muy alxuraan ji hadis yi moomoo ko waxi borom xam-xam yi nga ciy teg moomoo ko ñi ngay waxalit moomu leen kon lii daf ñoo metti ñun ñi nga xam ne dañuy jéem a yëngu ci xam-xam donte amuñu ko waaye lu nu metti la ci misaal yi nga xam ne yenn borom xam-xam ñi ngi koy faral di def rawatina bu mujj bi nga xam ne tafsir Abdourahmane Gaye def na ko ñi ngi leen di yem tàggu foofu di leen jox dox daje ba beneen yoon di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu na ñuy tàmbalee ci lislaam te yem ci lislaam bañ cee dugal leen loo bu ma daje woon ak Youssou Ndour man dinaa ko may 10 000 francs ni ko nag xam nga 10 000 moom bu ma la koy may du dara mais pour walla ni kontaan naa ci bojo bi temps yi sama oto moom rek la ñuy déglu lu xale yi teg ma ni teggi leen bojo lan laa ci jublu pas daf maa waxal déedéet xam nga lan laa ci jublu mooy Sénégal àdduna bi ñëpp la waxal xam nga lan moo koy faj mooy li mu wax rek sol col gu fashion dox bu fashion ànd ak xarit yu fashion dëkk ci kër gu fashion mooy lan bu yàlla dogalee li muy dogal ba pare ci yow muy góor muy jigéen ku mu mënti doon bu ko yàlla dogalee ba pare boo bëggee nekk nag di xuloog di teesanteeg di ŋaayoo da nga koy yàq da ngay bàyyi ñiy wax di wax ngay def li ngay def yow na sa xol rafet rek gis nga bu sa xol rafetee mu leer la ni yow li ngay def yàllaa tax sa xol leer na rafet na yéene nga ñëpp li ñu am ñiy topp ci gannaaw di wax nag bul tontu bul expliquer yow boo ko see wax rek rombal wax jate dem wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin